waaw sama gars yi maa ngi ni siyaar ka si nekk ma la jox si wàccuwaay tey de quittance bi moo waral ci wolo yi moo yëngal di naan yëngal ku koy yëngal quittance bi moo koy yëngal sama put bi taay mooy loolu yëngal tey quittance bi moom yëngal na de gis ngeen bari pexe jug moo ko gën jug moo gën bari pexe waaw maa ngi gis léegi ñu ne da ngeen di def recours xawma si candidature Diomaye Faye yéen waa Benno Bokk Yaakaar yéen ñu war a def recours si seen candidat defuñu recours ngeen ne leen def recours ah dem leen def leen seen recours kooku de moo leen gën a set ci lépp wutee seen ab candidat du ma nekk fii di kalim parce que yéen a ñu gën a xam amul dara la parfait su moom waaw quittance bi nag mu ngi noonu yéen a koy gisandoo moo tax li ma yàgg a wax rek bañ bëri bëgg a bëri di ngeen bëri de sàllaaw yéen am ngeen 3 millions wala boog 4 millions de parrain si li ngeen wax leen rek la bëri di ngeen bëri ak Ousmane Sonko waaw nekk ni lépp leer na lépp mbat na yàlla bu ne jeex na yàlla na bu ne kii la moo la falo kat manu si dara ab pexe yu ngeen mënta def des fois de sama dëkk peut-être ba naan mbay gars yi dañoo bëri pexe lu ñu bëri pexe yàlla leen ëpp pexe seetlu ngeen depuis au début ba tey pourtant de laa toog fi naan du am benn juge ba jox dëgg Ousmane Sonko ñaari juge jox ni ko dëgg loolu nag mbiri suñu borom la gis ngeen quittance bi lu mu ñëw leeral la bëri donc yéen li ngeen war a def mooy ngeen dal ngeen préparer campagne bi dem jëli seeni carte d'identité dem leen ngeen jëli seen carte d'identité te ngeen waajal nag te ngeen xam ne yàllay karim bi la yàlla moo mën yàlla rek a mën di kon gars yi dem leen ngeen jëli carte d'identité yi te ngeen focus si levée de fonds bi waaw isaan way yàlla di mais nag félicitation Ayib Daffé félicitation sa liggéey rafet na dëgg ne yàlla jàmbaar nga dëgg tigi jàmbaar tigi mu ngi noonu sa quittance bala bàyyi leen ma yëngal quittance bi moo koy yëngal quittance bi moo koy yëngal tey ngeen dee